leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte ci ngi nii ci live bi di ree amuñu benn boo xamante nañ suñu biir c'est nous dans nous vraiment bu leen foog ne beauté moom mooy téye ku góor ki beauté téyewul góor communication dafa baax góor booy communiquer ak yow mu xam ne kii bopp bi daraa ngi ci nga mën communication mën waxtaan di jàkkaarloog moom di waxtaan ak moom sans complexe naan ko ci loo nekk genre truc yooyu téye góor mais nekkul ne danga fay toog di melestiku naan ko ça va bien mais ta journée ngay naturel normal nga naturel wax ni ngay waxee laaj ko yaa ngi ci jàmm di ko waxtaanal des fois nga kafal ko reetaan ak moom àdduna amul solo vraiment waaye nekk fa ñëw di lappe ay lèvres ça va bien et comment ta journée yooyu noonu téyewul góor de nit ki da ngay ubbeeku nga am fraay yaa du mus ganz locker dangay ubbeeku parce que kaay ma wax leen gis ngeen góoru Sénégal dafa am nu ko yàlla bindee góoru Sénégal chaque jour bu relation amee ku jigéen ki moom moo war a ubbi relation bi mais yow bu fekkee ubbi woo relation bi seen relation day tëju yow yaa jéem a ubbi relation bi di indi ay débat di waxtaan di ko wanal ne ko yu bari aayaloo ko comprendre nga te ngeen bàyyi seen mentalité bu kii bi ngeen yor ay bëgguma ko ma yebak ay nana nii ak nana góor mën na laa bañ a yeb sans ci ay waxtaan mais non kii daam fu ma yem ak moom bëgguma mu yeb ma nang bu la waxee dara nga ne ko non bu ma waxaat lii yi non de xale góor yi bëgguñu genre jigéen ñooñu de non bu ma waxati loolu ba ay doomaraam lañu bëgg kuy waxtaan ak ñoom barki salaatul faatiha billaahi naan la ci loo nekk yaa ngi ci jàmm yaa ngi dégg naan la waaye yow mi foo nekk yow mi mbaa danga amoon yàlla baax na boo ñëwee danga naan ko yow est-ce que pare nga mu ne la man pare naa parce que ku salte moom moo mel noonu ku salte du xam boppam ku salte du xam ne mu ngi xeeñ ku salte maanaam yow doo xam li ngay dégager parce que farlu woo xale jigéen ñu bari nag ñu ci bari noonu lañ mel setu ginaar mooy tax seen sëy di tas yaa ngi dégg set yombul aka metti set de boo mënee seetlu rek xanaa jigéen kay lu mu dee di nga toog sax nga fa xeeñcu sa bopp sax nga def nii nga xaw a xeeñcuwaale sax sa bopp parce que jigéen dafa bari ay ruq-ruqaat chaque jour ma wax leen ko nee naa leen suufu ween day teg mbëbës waa poqataan yii des fois balaa ngaa sangu dangay jël sa kii yi boo jëlee sa kii nga jël sa lingom nga bomb xanaa xamoo jigéen war nay gànnaayoo la moo am na bëtu gutu la mooy ndaw yooyu loolu tubaarikal dafa war a nekk ci saagu jigéen waa la moo nii dangay jël sa benn coton rek nga cat nga raatale ci say poqataan di nga xëy suba ba ngoon barki Seydina Muhammad doo am benn odeur ba pare sa poqataan day fendi yéen périg man kay périg yi kay man dama caa pare kii yéeg ni kan la kan moo yéegal kii yaa ngi dégg waa lëmoo barki Seydina Muhammad lëmoo dafa baax am na xale jigéen ñoo xam ne góor bu leen di ubbi di leen suur te du jeex du xaaj nag des fois nga gis jigéen joo xam ne day toog ci TikTok bi xam nga filtre yi des fois day nax nit ñi xam nga filtre billaahi wallaahi wal kitaabi xale bu góor bu topp filtre yi billaahi di nga dugg ci loo xamut filtre yi ku ko topp te càmbaroo ki nga nekkal ba daj ko
toogul nii ba daj ko sanguwul nii ba nga jege ko ba nga xam benn heure barke yonent yàlla Muhammad di nga yàq sa xaalis. topp leen nag filtre yi nga xamante ne perruque xoolal perruque yi sax day jàppale filtre bi. bëñ yi des fois nga gis ci xale boo xam ne bëñ yi day oos mais am na filtre boo xam ne day def sa bëñ yi mu weex tàll. mooy te leen filtre yi de l'heure est très grave man moom faalew ma ndeyu filtre parce que man nit ñi bu ñuy wër ay maquillage ak man ci sama yaram man laa focus man ñi ma gis dans la vraie vie man ku ma kott man dootoo ma bàyyi man mën naa sangu 1 heure de temps parce que Seydina Muhammad samay poqataan déodorant laay njëkk a def su ma paree piisaat bu ma paree def poudre bi déggoo ma de man mën naa toog ci sama bopp 2 heures de temps pour xeeñ neex ak yaram bu hydratant man problème boobu man laa am sama yoon nekku ci ay maquillage sama yoon nekku ci ay perruque man dama am sama parfum spécial pour deg sama perruque jigéen dangaa war a bàyyi trace koo kot barki Seydina Muhammad bàyyi fa sa xet waaye jigéen joo xam ne doo accolade bu ñu lay accolade yaa ngi nëbb say poqataan doo ko tàllal nii non xeesal sax mën nga koo def mais xeesal mën nga koo def di sangu ba set ngay def sa parfum xeesal ak tux yàmbaa ñooyam bu àndut ak set dangay mujj ndumbaa man tiituma lool de man fu ma leen romb ñu seen ndey ñoom kay dañ may noq ci filtre yi waaye man bu ma leen gisee dans la vraie vie ñu seen ba ñu tëdd bal du tàq fetal du jóg wax dëgg yàlla xet gu neex kay fa tubaarikàlla yaram bu ñu sangu ba mu set mu hydratant tànk yu ñu xoos ba mu wow koog fa tubaarikàlla pédicule manucule bu normal man ci yooyu man laay focus. été nii ñëw na comme ça ku ne xam na ne hiver bi ñun ñëpp dañuy sol ay kawas bu été ñëwee demal ci chinois bi 60 € ngay fay xawma 70 €. ñu pédicule la manucule la say tànk daggal la say we lii mel la ko ba mu baax defal la ko French nga mën a sol tubaarikàlla laa wax ci carax yi mais noo mën a nekkee jigéen boo solee ay carax nii tubaarikàlla baaraam yi teg ndoxu siti ñuul kuku baaraam yi mel ni ba tubaarikàlla ay baaraamu Per Xaadim Njaay baaraam yi ndoxu siti yooyu noonu nga xam ne day teg yooyu noonu di ñuul kurum nii teg xanaa jigéen nag lu waaye gàtt dégg été bu jotee sax fa tubaarikàlla nga am sax nag noo mën a def waaye jàpp say baaraam di ko nëpp kenn du gis say baaraam été kenn du gis hiver kenn du gis ki nee na dellu ci sangu bi sangu de dinaa teg paan parce que man sangu 5 minutes yi may gis ak sangu 10 minutes yi bomb bu set barki Seydina Muhammad duñ bomb bu set fi ñuy duggee ak fi ñuy génne benn la barki Serigne Touba dañuy sangu ba pare génn gaasiraan xam nga gaasiraan nii sangu nii gaasiraan min bat sangu bi sangu de wax dëgg yàlla moom c'est très important sangu kay boo koy def moom ba mu set doo am benn odeur sangu nii yor sa gant bu baax bomb sa ginnaaw nopp yi ba mu set aj sa ween yi sa suufu ween yi nga bomb ko ba mu set yaa ngi dégg sa poqataan yi bomb ko ba mu set sa diggante baaraam yi bomb ko ba mu set boo paree nga loqati ko waaye sa làmmiñ fu nga def fa piercing mu xasaw koo fóon mu daw ndax dëgg yàlla am na yoo xam ne dangay bëgg góor bu suba kenn du ñëw man boo gisee nii aw ma far parce que bëgguma ko ma perturber man fi mu toll nii ku ma faral toll nii man dootoo ma bàyyi vraiment déedéet mère bi noonu la saflee man danga may kott rek bëgg ma ci saasi
man su ma la akolaatee ba ne la xaloo da ngay jooy ci saasi loolu moom kenn mënu ci dara moo tax fi mu toll nii ma toog rek noppal sama bopp waaw jigéen da ngay mën toppatoo sa bopp bu ko defee xale bu góor yi dañ lay nopp ba pare dañuy sawar ci yow parce que loolu noonu defet la góor ñëw nopp la ba pare jékki saay dem yoonam bindatu la waxatu la defatu la dara te waxul ban cause moom moo tax mu bàyyi la loolu noonu dafa garaaw loolu xale yu jigéen ñi ñu ko def boo xefee sa dañu am dépression parce que da ngay toog di xalaat naan waa kii lan moo tax mu dem waa kii lan moo tax ñu tëdd benn yoon mu dem mais kii lan moo tax mu jékki saay dem yoonam yaa ngi dégg mais kii lan moo tax mu yooyu ngay xalaat loolu nekkul lu raisonnable nga nekk góor nii ngeen di déggante virtuel wala ngeen di musule ngeen gisante benn kii rek après appel yi wàññeeku lépp wàññeeku xamal na yaa quelque chose comme ça tey mën nga am góor ngeen nekk virtuel di déggante ngeen di déggante tout le temps xam nga mbëggeelu virtuel dafa neex gisagoo nit ki gisagul la ku nekk di wax sa moroom man lii naan am na ñoo xam ne dañ lay nopp virtuel te duñ la mës a gis ci àdduna am na parce que da ngeen di dem ba da ngeen di miinante waxtaan beeg genre truc yooyu loolu am la nopp koo xamante ne mosoo koo gis parce que waxtaan bi ngeen di waxtaan genre truc yooyu xaaral contation la ma defal est-ce que nekkul photo Adamo bi xaama ñëw dindi photo Adamo bi parce que kii la Adamo dara xewul dama koo taf nii rek sama xarit la xaara xam nga tey dafa am loo xam ni tey mën nga am koo xam ne virtuel ngeen xamante xam nga tey am na relation yu bari yoo xam ne peut-être tey yéen am ngeen koo xam ne yéen a ngi koy xam di génn ak moom te mosoo leen a gisante ngeen xamante peut-être ci réseau ngeen xamante TikTok Facebook Instagram whatever am na te du ngeen gisante dans la vraie vie mais da ngeen di dem ba mel ni ku xamante ay 20 ans parce que miineel bi yéen a ngi wax habitué di nekk ci téléphone ku ci nekk di bëgg a gis sa moroom ku ci nekk di bëgg a lekk sa moroom ngeen di déggante et tout mais imaginez benn jour ngeen daje bi ngeen dajee seen premier daje rek après yow nga sentir ne am na lu wàññeeku ci diggante bi message yi ni mu doon ñëweetu ko appel yi ni mu doon ñëweetu ko yu bari yu mu doon ñëwut loolu nekkul lu normal loolu bis bu amee am na lu xew xale bu góor bi am na lu mu gis ci yow wala peut-être odeur bi mu xeeñcu ci yow neexu ko wala am na lu xew loolu nekkul lu normal léegi nag yow danga naan waa kii lu tax mu jékki saay wàññi ci man est-ce que comprendre ngeen li ma leen di expliquer nii xam naa ne ñàkkul ne mës na dal wala dara parce que yéen ci live bi yaa ngi dégg léegi loolu dama leen ci jox comme ça di nga ne peut-être xale bu góor bi li mu gisoon virtuel ak li mu gis dans la vraie vie du benn de un peut-être nax nga ko ci ay hanche wala nga nax ko ci ay xef wala nga nax ko ci ay filtre wala mu nga dégager benn genre odeur boo xamante ne wala mu gis ci yow salte wala mu gis ci yow xayadi wala mu gis ci yow odeuru gémmiñ wala genre truc yooyu noonu foofu moo nekk point bi mais première fois ngeen gis rek mu nangul la à 100% ngeen gisante nii rek saawaay dem appel yi gën a yokk message yi gën a yokk mu mel ni ku dof xamal ne foofu marqué nga yow sa empreinte xamal ne foofu yow ku jigéen ki marqué nga sa empreinte waaye bu waa ji demee message yi di wàññeeku bu doon journée bi da ay 10 fois lay defal léegi ñaari yoon la lay message appel yi da ngay wax mu jéeg saa ne la xoolal maa ngi lay bàyyi waaye dafa kii dama xamal ne yow kooku bu yeboo bàyyi ko nga dem nga seeti keneen xam ne kooku bàyyi na la bàyyi secret di nga jékki saay appel yooyu dootoo ko jot
moo tax jigéen sa premier rendez-vous bu fekkee koo xam ne da ngeen di gis déggante te mosoo leen a gisante seen premier daje da nga ciy xar sa tànku bakkan doo bàyyi benn détail te des fois bu fekkee da nga bëgganteeg nit ni virtuel dee koy faral ngeen di wax appel vidéo WhatsApp bul di wax ak moom tout le temps ci Snap bi parce que xale yi dañoo bëgg dem ay appel Snap dafa am filtre yaa ngi dégg jëlal appel WhatsApp vidéo nga won ko yow sa vrai visage nga won ko ne ko yow nii nga mel yaa ngi dégg miinal ko sa kanam nee ko nii laa mel moom mu daal di miin loolu noonu yow ci yow waaye yow bu ñu bëggee yow appel vidéo nga ne xaaral ma dem dëppoo périg bu su waa ji ba say vidéo bi nga ne ko xaaral ma ñëw xaaral daa am xaaral ma ñëw yaa ngi dégg parce que yow ragal nga sax am na ñoo xam ne bu ñu leen déclenché appel vidéo dañ naan xaaral ma ñëw de parce que sëñ Tuubaa Mbàkke duñ ko décroché xaaral may ma kii ma ñëw may ma dëppoo périg laal pinceau bi xaw a am lu mu laal doog a taal vidéo bi saram nday loolu luy loolu nit ki kay dalaa bëgg nee ko nii laa mel soo melee ni ñànka bu la bëggee mu bëgg la ci noonu bu la nee taala vidéo bi rek waaye balaa ngaa taal vidéo di nga maquillage dëppoo périg xaw a jékk-jékkalaa laal golos loolu xale jigéen ñi ko ñeme bariwul de def la ni appel vidéo bu la bett nii rek nga décroché xale jigéen ñi koy def bariwul de yéen a ngi nii ci live bi di ree amuñu benn nëbb boo xamante nañ suñu biir c'est nous dans nous vraiment bu leen foog ne beauté moom mooy téye ku góor gi beauté téyewul góor communication dafa baax góor booy communiquer ak yow mu xam ne kii bopp bi daraa ngi ci nga mën communication mën waxtaan di jàkkaarloog moom di waxtaan ak moom sans complexe naan ko ci loo nekk genre truc yooyu téye góor mais nekkul ne danga fay toog di melestiku naan ko ça va bien mais ta journée juste mais naturel normal nga naturel wax ni ngay waxee laaj ko yaa ngi ci jàmm di ko waxtaanal des fois nga kafal ko reetaan ak moom àdduna amul solo vraiment waaye nekk fa ñëw di lappe ay lèvres ça va bien et comment ta journée yooyu noonu téyewul góor de nit ki da ngay ubbeeku nga am fraay du mus ganz lokaa dangay ubbeeku parce que kaay ma wax leen gis ngeen góoru Sénégal dafa am nu ko yàlla bindee góoru Sénégal chaque jour bu relation amee ku jigéen ki moom moo war a ubbi relation bi mais yow bu fekkee ubbi woo relation bi seen relation day tëju yow yaa jéem a ubbi relation bi di indi ay débat di waxtaan di ko wanal ne ko yu bari aayaloo ko comprendre nga te ngeen bàyyi seen mentalité bu kii bi ngeen yor ay bëgguma ko ma yeb ak ay nana nii ak nana góor mën na laa bañ a yeb sans ci ay waxtaan mais non kii daam fu ma yem ak moom bëgguma mu yeb ma nang bu la waxee dara nga ne ko non bu ma waxaat lii non de xale góor yi bëgguñu genre jigéen ñooñu de non bu ma waxati loolu ba ay doomaraam lañu bëgg kuy waxtaan ak ñoom barki salaatul faatiha billaahi naan la ci loo nekk yaa ngi ci jàmm yaa ngi dégg naan la waaye yow mi foo nekk yow mi mbaa dangaa amoon yàlla baax na yaa ngi dégg ne leen yéeg na la naa mu ngi noonu même bu amee jabar sax yooyu laaj ko ne ko yow mi démb moom def nga daraam wala ki yooyu yëpp noonu yooyu yëpp day indi ay buntu mi ne non ma waxati loolu man sama jabar c'est comment am na ñoo xam ne foofu la ñuy commencé non bu ma laaj ci sama jabar mayuma ko non ma wax ci sama jabar foofu la ñuy commencé man yooyu laa lay njëkk a laaj
na sa jabar genre truc yooyu non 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 après ma mère c'est ma femme ay duulkat lañ kat dégg nga après ma mère c'est ma femme ay duulkat lañ kat début bi loolu lañ lay wax non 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 sama après kooku muy ñëwaat di xoolal di jëw jabar ji nii normal dama leen a xam yaa ngi dégg waaw man des fois nga ne ma ci restaurant bi laa jaaroo ma ne la xanaa sa jabar toggalu la restaurant man de bu doon man la heure bii fa tubaarikàlla defal naa la supp su bàyyi defal la pombiteeru mbay bi ak bu tubaab bi ñaari façon pombiteer laay def daggate carotte fa tubaarikàlla def persil coriandre foofa to jëndi reer non madame n'a pas foofu nag soo bëggee ñu jëw seen jabar yi foofu ngay commencer non yow kii am na loo xam ne lépp kenn mënu koo wax lépp kenn mënu koo wax ay duulkat lañ dañuy jëw seen jabar yi ni normal mais commencement bi dañ lay bëgg a wax ne ñoom non je respecte ma femme et tout mais xoolal boo continuer nii ay bal lañ koy wax ki sëñ Tuubaa Mbàkke ok non damay passer sama chemise bi et tout passer xam nga man duulkat laa passer chemise ana madame non mu ngi nee di nelaw ma ne ko lii de moom bokkul moom ci sëy nag jóg di passer chemise man de duma bàyyi sama jëkkër di sa man xam nga duulkat laa te jaxasekat laa passer foofu nag la ñuy commencer non yow xamoo sax man li may dundu boo xamoon li may dundu yow xamoo sax man li may dundu xoola bañalu ma ko dara manqué wul mais dañ bàyyi noonu sax yu bari kenn mënu koo wax man fi mu toll nii man yow laay déglu mu kii rek man damay yónnee ñu kii ma ne ko kon mu dund loola lu neex luy loolu barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke ma ne ko bu boobaa dama lay def comme bébé takkal la ba voir non man sa mentalité bii lii moo tax man nga neex ma parce que yow yoroo mentalité sénégalais te duulkat laa ka dama lay gëmloo ne la yoruma mentalité sénégalais naan la non man tubaab bu ñuul laa nan laa nekkee tubaab dëkk boo xam ne juddoo fa yoroo fa man bi may ñëw fii samay ñaar fukki at teg na di wala samay ñaar fukki at teg non yow yoroo ma ne non man yow man yoruma mentalité yooyu noonu genre truc yooyu waaye xanaa du ngeen génn yéen ñaar ci nature bi affaire yooyu noonu oto beeg yooyu nature non bàyyi noonu xam nga rek ko amal ay doom am na yoo xam ne mënoo ko expliquer bàyyi noonu rek garaawul yéen daal ci yooyu ngeen nekk guddi gi ma ne ko yow xanaa xam moom mbëggeel ma ne ko man nii soo ma takkoon nii mu ne ma naa ma ne ko dañuy dem ba ci àll bi nii rek ma ne la lalal fii rek tubaarikàlla asmer gàddu ma ne ko man xanaa xamoo dangay dawal ba mu yàgg sax man ma def ay yëf non yooyu boo ko defee nii valant bi mën naa ko perdre te li nga koy wax nii looloo ko neex naan la non yooyu boo ko defee valant bi mën naa ko perdre waa ngi saw maa ngi saw léegi boo toogaati ma ci ngay jëw léegi soo xulóoweeg moom day jubóog yow far fos parce que yooyoo koy manqué yi muy dégg ci yow amu ko ci jabaram waxu doomaraam yi nga koy wax naan ko ay nature beeg ay cimbe ay genre truc yooyu noonu na léegi nag mu ngi noonu comprendre nga léegi nag yooyu léegi yooyu nag dañ koy bëgg parce que dañuy am envie découvrir leneen yaa ngi dégg seen xale yu góor yi léegi nag bu ko defee yooyu dañuy mel di def Jean fekk ñoom li ngay wax ñoom ñu ngi koy bàyyi xel
te boo nekkee xale bu jigéen bu osé comme man lu ma saf man laay wax man faalewu ma dara léegi nag bu fekkee ne da nga osé di wax yooyu léegi affaire yi da leen di choqué dañ naan waaw non man li ma doon wër man moom laa gis wax dëgg yàlla ma ne la man amu problème léegi des fois ñëw ne sama jabar su la meree yaa ngi dégg day tourner lal bi affaire yooyu noonu ma ne man moom damay jël sama plaisir man moom bokkuma ay xuloog lal bi nii man bokku ci man moom ku ma xulool loolu su ma ko kiiyee man moom dama lay yee ne la affaire yooyu après buñ paree nag ñu continuer suñu xuloo non voilà jigéen du rëy gis nga man genre jigéen bii man moo nekk sama type non man genre jigéen ko ma gàttee sanday nga naan genre jigéen bi moo nekk sama type ak genre jigéen bii laay wut kii lu mu wax jigéen ñi loolu du fi nag comme xanaa xamoo bu fekkee da ngay génn ak nii ku am jabar déggoo ma de yaa ngi dégg xaar ma noppi sax xaar ma bañ a joxe secret yëpp sax toog noppi dama leen bëgg a wan rek xale yu góor yi ni ñu foowee est-ce que loolu ngay def dëgg wala doxaan bi la rek est-ce que loolu ngay def dëgg wala doxaan bi rek yow dangaa bëgg loo xam man de benn duulkat bu toog rek laa ni toog jàpp sama njàmbur ok loolu moom soo ko bëggee xam moom sama vie privée la loolu mënoo ko xam en tout cas daal dañuy waxtaan xool li la ci intéressé nga jël leneen li nga xam ne intéressé wu la nga bàyyi ñoom ñëppay jëw seen jabar yi yaa ngi dégg ñoom ñëppay jëw seen jabar yi léegi am na ci xale jigéen ñu bari ñoo xamante ne mënuñoo gérer go parce que dañuy génn ak nit di am complexe sànq doomaraam yi ñi dañoo jar a rus ñii ni loo leen di ruse soo ko noo stress sama doom ji di am seen complexe bëgguñu yooyu de ay di leen may ndox di sukk ak ay di yaru di muuru bëgguñu genre truc yooyu ku vulgaire lañ bëgg ku wow bët ku leen di wax waxu imbécile koo xamante ne da ngay oser loo leen bëgg a wax leen ko des fois nga wax dara ñu naan la yow lii la fekk yow lii nga leen wax nii ñoom looloo leen neex looloo leen intéressé parce que yonent bi man maa la wax lii billaahi ñoom ñëpp a am vice xale góor yëpp a am vice bëgguñu ko am yaaram lu des fois ñu am seen jabar muy muuru et tout affaire mais lii seen jabar di def sax neexu leen mais dañ koy accepter parce que am nañu moom ay doom et tout mais nekkuñu foofu bëgguñu li muy def bëgguñu loolu noonu liñ bëgg leneen la di ñu bëgg leneen la man moo tax des fois ma wax nit bal boo xam ne da ngay tourner sax ne kon yow après à la fin danaa la non man genre jigéen bi man mu leela ne kii dundul li muy dund ak jabaram neexu ko dafa am vice te vice bi mu yor du vice bi koy jabaram nii di jox nii genre tri des fois di nga ci waxtaan ak góor mu ne la man sama jabar bu baax laa yor et tout jabar bu baax laa yor mais dafa kii daal maanaam du la wax mais dalay leer ne danaan la ku baax la et tout mais am na lu manqué yaa ngi dégg am na lu manqué parce que ay saado maso lañ ñu ci bëri ay saado maso lañ góoru Sénégal dafa bëgg sexe góoru Sénégal bëggul jigéen bu tayel ci lal bi pour nga gañe leen bu fekkee tayeloo yow ci lal bi parce que Seydina Muhammad da nga leen di téye nii sa loxo mais bu dee na da nga tayel ci lal bi parce que am na jigéen ñoo xam ne dañoo tayel ci lal bi am na jigéen ñoo xam ne lal duñ ci def dara dañuy tëdd rek nii buñ jëlee seen plaisir ba doyat buñ paree ñu tourner comprendre nga dañ du jox waa ji li mu moom loolu la ñuy wax les paresseuses au lit dafa am yaa ngi dégg moom mu ngi kërti nga foog ne yow li ngay def neex na ko et tout mais boo paree nga tourner nga daal di nga dem sa yoon yooyu boo koy def nii léegi nga ñàkk sa jëkkër man maa la wax lii
nit ki boo ko jéppee bul tëdd ak moom waaye ngay jël ku yoo xam ne ku jëlu ñàkk pexe la nit booy def dangay def wala nga bàyyi booy def doo defantu dangay def wala nga bàyyi bu fekkee bëggoo nga ne non j'ai pas envie nga dem toog mais di def yoo xam ne mel ni yow ki ñu koy defalanteel danga koo jéppi ne ngam rek def nii les positions de vieille grand-mère tëdd mu def nga ne neem mel ni stade mu pare rek nga bëmax ndayam tourné luy loolu yëfi ñaf ndayam yooyu moom mooy lan feebar ne ngam loolu la ñuy wax paresseuse au lit waa ji day xëy fase la même loo rafet da lay fase parce que danaa la mënoo lal bi xale yu jigéen yu bari dañoo rafet et tout mais seen jëkkër yi dañ leen di fase nga ne waa kii lan moo tax jëkkër ji fase ko fekk dafa paresseuse ci lii bi yaa ngi dégg te yii ngeen di def ne di perdre temps nii def cuuraay yi fii perdre temps yi ñëwal nga def sa liggéey ba mu normal boo paree nga dem sangu tëdd nga dem sa yoon bàyyi fa marqué fa sa empreinte waaj beeg di kii beeg yooyu yëpp ay affaire temps ay joo la vraiment amuñu na boo ma chérie yaa ngi dégg waaw toppatool sa bopp sangu bu set bul bàyyi benn kii propre la sa yaram na set wicc waaw sa yaram na set sa taat na set sa lépp na propre sa lépp na friche wax dëgg yàlla waaye sangu ba set war a tëdd ak sa jëkkër diwoo karité wala ngay diwoo ay tulakuna yu ñaf ndayam yooyu naan ay tulakuna ngay diwoo jigéen boo sangoo ba set produit chimique moo tax xale yu góor yi ñu bari seen biir yaa ngi metti parce que seen produit chimique yi ñuy mar la vraiment produit yi war a tëdd ak sa kii diwoo ay produit yoo xam ne lu nekk lañ ko defaree xaaral ma laa ilaaha illallah am na ku ma bind de nee na ma yaa ngi ci sama domaine de naan ma noonu laa mënee lal bi nee na ma affaire sauvagerie sama yëf la yow kay lii moo tax kay waa ji fi mu toll boo nee ko weex na mu ne taal boo nee ko ñuul na mu ne kukko maa ngi doog a xam secret bi sama xarit bi ñaaw foofu la de dëgg la de laa ilaaha illallah kii de boo gisee jëkkër ji nii kii nii ma bi daa mel ni xarum yarluwaa bu ne ko toogal fii xaar ma ñëw fa lay toog xaar ko ba mu ñëw yow kon kay lii la je comprends pourquoi maintenant sama waa ji ñaaw noonu rek da de am na xale yu jigéen ñoo xam ne kenn mënta fuqati seeni yëf ci seeni loxo boo meloon ni emaamali mënoo fuqati seen góor barki salaatul faatixa rok sa ban poudre nga diwoo dara barki non c'est que waxtaan bi dafa am solo parce que sénégalais xamuñu secret jigéen ak secret sëy pour ñoom taar la léegi dama leen a bëgg a wax ne leen taar téyewul góor ci jigéen taar bi du dara parce que mën nga rafet te mënoo xam yow nan ngay utiliser ki nga nekkal nit nag mën na ñaaw waaye kooku na muy satisfaire jëkkëram ak fa muy yóbbu jëkkëram kookoo koy maanaam jëkkëram kookoo koy gënal koo mënti gis ci àddunaam des fois nga gis benn couple wujje boo xam ne dañuy jékki saay ne fase nañ wujj bi ñun ñuy toog naan waaye xoolal kii yow jabaram ji ni mu rafetee te fekk aawo bi nekk nga naan xoolal aawo bi ni mu ñaawee yow lu tax mu fase ku rafet kii dañ koy fase mu tàllal ba caaka njaay parce que moom ki takk dafa takk foog ne kii mu takk ni bu ko takkee dina dominer kii nga xamante ne moom moo nekk ci kër gi dafa takk mu xam ne kat kii nii mu dem fi bàyyi aawa yaay mii li aawa yaay mën yow mënoo ko fi koy aawa yaay di yóbbu yow yóbbuwoo ko fi da doon testé rek bu dee kay la muy am fee lay gën a neexee te fa la gën a sete day fase sa ndey rek nga génn ndànk tàllal abale rafet te yow mënoo yor góor am na ñoo xam ne dañu rafet mel ni emaamali dégg nga lii extension bi sama waa ji dégg nga moom tamit am na ñoo xam dañoo rafet mais mënuñoo téye góor am na billaahi wallaahi am na ñoo xam ne mënuñoo téye góor ba pare jigéen da ngay oser gis nga jigéen bul nangu kenn dominer la bul nangu ne kii kat rafet na damay déedéet na mel ni emaamali yow dëggalal sa bopp barki Seydina Muhammad ça bouge même pas
billaahi boo dëggalee sa bopp day daw abal la dëggal sa bopp bi nag propriété bi da cee bokk ak sawar ci lal bi waaye guddi jot sa jëkkër fu mu la laal nga ne ko bàyyi ma de déedéet dama sonn bu ma kii daf ma kii yow sa jëkkër déjà yow balaa mu laa sàkku rek dina wax ba sonn wala mu lay saraxu kii may dajji moo yow tànku gileem nu mu war a mel sama xarit bi tànku gileem rëy de laa ilaaha illallah tànku gileem laa ilaaha ay non tey laa waaru xaaral ma ñëw xoolal Pape Oumar Ndiaye mii naan insistel foofu fi mu toll nii xoolal xale yu góor yi ñoom ñëpp a ngi toog nii genre waxtaan yi moom lañ bëgg bu ko defee nag buñ paree dañ lay woo naan la non Rox man nga waxal de ki ma yor nii te xoolal noonu la ñuy jëwee seen jabar yi yow bàyyi ma yow sëy nan la mën a amee secret yow koo xam ne bu guddee danaan dungu na ko ndeyam jure woon yow tam nga ne dungu foofu lan moo fa mën a am foofu complexe mënu faa am di foofu kay ku nekk rek dangay def loo mën rek xanaa xamoo ñuy toog fii naan jonge barki Seydina Muhammad jonge wuñu xale yi jonge ñu ngi ci suuf di ko rukk ba mu nooy bal tàqul fetal jógul mais ñuy toog fii naan ba ma tëyee fer yi xoolal ñoom ñëpp koo ci xoolal tas na 5 fois nga foog ne ñooñ buñ jonge woon wala ñu neexle est-ce que dinañ leen fase xale yi ko mën a ngi toog di sëy de boo leen laajee ñu naan la man sëy naa 20 ans 15 ans wax dëgg yàlla ça bouge même pas mais ñiy toog nii jonge làmmeñ la ñu jonge ay boo ko téyee boo ko defee nii boo ko defee naa barki Seydina Muhammad duñu def dara yaay laa xëy la laa dégg nga sama xarit bi nee na ma danga koy tàmbali ak ay saaga ndey waa ñoom loolu lañ bëgg ay saaga xale bu góor boo ci saaga mu excité barki Seydina Muhammad saaga nii rek relation distance sax koo ci saaga ndey boo moytuwul xolal ñoxoram jóg na saaga ndey nii rek am na ñoo xam boo leen di saaga ñuy jógal fu ñu toog excité nii normal luy loolu ndaay loolu lañ bëgg sauvagerie dañuy bëgg de boole ci borom tànk yu x yi jigéen ñi dafay saf borom tànk deux Z yi man de am na ko ma koy bind naan ma sañ ñaari tànk yi ma la jàppoon ba sànni fu nekk benn ma ne ko yow mi xanaa dëmm nga la pure vérité dañoo sauva mu ngi noonu luy loolu dañoo sauvagerie de wax dëgg yàlla yonent bi yooyu yëpp man maa ko fi waxoon daaw géej yaa ngi dégg ñu jàppale di la cukkuru nga nekk fa naan naan di ko naj ak genre truc yooyu yaa ngi dégg naan yow da ngay am kessa yow ki nga ko sekkal moom daa am kessa xale yu góor yi nga xam ne ay saado maso lañ bëgguñu lu baax ku leen di saaga ay ndey lañu bëgg lu brutal lañ bëgg ay saado maso lañ boo fa bëggee nekk naan nijaay añ baa ngi ak genre ñoom dañoo am jot boobu amuñu ndeyu jot boobu sax ñooy wax amuñu benn nëbboo ñi nga xam ne dañoo brutal bëgg lu sauvagerie des fois ngis ci kilifa goo xam ne da yor kurus koo xam ne te barki Seydina Muhammad guddi gi boo ko yeewul nii yeew ko nii ci ay mënoon nii ba mu dëgër mënate ko fi yor sëx yi di ñaf ndayam di luwaa naan ko lii nangam sangam parce que yàgg nañ ak ki ñuy sëyal bëgguñu seen jabar xam seen vice maanaam dañoo am vice yoo xam ne dañ koy nëbb moo tax bu ñu amee maîtresse boo xam ne rek yow kooku xam na seen vice yi wala comprendre na duñ ko bàyyi à vie looloo waral takk suuf yi bari parce que takk suuf yi dañuy dajeeg seen saytaane waaw bu ñu dajeeg seen saytaane comprendre nga fekk kooku xam seen vice bu fekkee ay vice su saaga ndey la ñu am yaa ngi dégg brutal genre truc yooyu am na ñoo xam ne dañoo bëgg ku leen dominer am na ñoo xam ne tam dañoo bëgg femme dominante maanaam am na ñoo xam ay soumise lañ ça dépend am na góor ñoo xam ne ñoom ñoo bëgg ñoom di nekk soumise
yaa ngi dégg am na tamit góor ñoo xam ne dañuy bëgg yow nga nekk femme soumise maanaam ñu lay def dara nga naan ko 8 mètres naan ko 8 mètres yooyu yëpp am na ah oui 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 c'est ça qui est ça ah looloo tax tagg suuf gi yëpp xam nga lan la dañuy mottali seen plaisir dañuy jël seen plaisir ça dépend waaw loolu nag boo nekkee góor il faut nga fexe pour nga xam ko ci moom pour nga xam kii nga nekkal ban vice la am parce que vice yi dañoo bari xale yu góor yi am na ñoo xam ne seen vice xam nga lan lañ tous pas moom moo nekk seen vice yaa ngi comprendre nii tous pas dëgg la du jeex du xaaj am na xale yu góor yoo xam ne dañoo bëgg ku leen di saaga ndey xale bu jigéen bi féete leen kaw da leen daggal ay saaga ndey am na jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg ku leen di xoj ku leen di brutaliser ñoo xam ne maanaam danga leen di def lu metti xoj leen ba ñu xulli seeni bët brutaliser leen def leen yu metti loolu moo leen di exciter parce que loolu moo nekk seen vice ah oui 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 am na ah jarul ngeen ma yónnee ay reetaan di am na de ah am na ñoo xam bugguñu lu sedd de waaw tant que defoo leen noonu ñoom dañu am lu leen neex na kay ak di leen saaga ay ndey genre truc am na tam góor ñoo xam ne dañuy bëgg di la poser ay question ci biir kii bi xanaa xamoo yooyu noonu moom mooy neexal amour yaa ngi dégg yëf yi ci biir mu lay poser waale ay question moo waral na yenn duulkat yi nii comme bu ñu amee seen jëkkër yi nii problème dee ci wax rek lu yem del wax tuuti parce que am na ñoo xam ne yëf yi am na fu muy toll rek dañ lay saraxe ci kaw lal bi mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw seen jëkkër yi ñuus leen nga wax ci palanteer après yow nga xëy rek dugg fa jëkkër ji dàq la ne la génnal kër gi yaa ngi dégg dangay xëy rek jëkkër ji ne la génnal kër gi bu fi ñëwati am na ñoo xam ne dañuy am xarit nii nga jékki saay dugg rek nga nuyu jëkkër ji mu fay la fay bu sew ba nga ne ko waaye sa jëkkër ji kay kii tey ni ma fayee mu ne la ah kii de mu ngi ni fekk xoolal moom moo la duulal fekk xaaju guddi la duulal ci moom xaaju guddi la duulal parce que waa ji moo koy poser ay question naan ko kan mooy sa papa nangam taana sa ndey muy wax ne ko kan ak kan a wax ci man lii mu naan ko diw waxoon na ma lii mu ne ko bu la waxatee di nga dégg mu ne ko mukk ci àdduna yaa ngi dégg kuy sa baay nga naan ko yow ndax booba fa ngay tollu la yaa ngi dégg nga naan ko diw nga naan ko nag kat ndeyam fële ca xaj ni nag di waxtaan mu ne ko bañ amee problème de keroog sama xarit boobu diw wax na ma lii ne woon na ma lii nee na ma laa am na du jeex du xaaj moo tax am na diggante yoo xam ne tuuti ngay wax tuuti rek ngay wax mu ne comme diggante jaaykatu téléphone beeg aawo bi waxoon naa leen ko ngeen di wax tuuti man de tuuti laa waxoon mu ñëwee ci man dama ne ko duma la taal live léegi xam ngeen lan la man maa ngi ñëw couper sama live bi tey moom rabu caga-caga bee ñëw tey rabu caga-caga bee ñëw maa ngi ñëw couper bu ko defee rek fa tubaarikàlla macha allah foofu sago amu fa dégg nga abi nee na foofu abi yow bandi nga rek naan foofu noonu sago amu fa man de noonu laa mel man de lu may waay wax ci ki may bëgg nii bu yeboon na nga ci doo ndax man lépp laa koy nettaliwaat man moom damay nettali wax dëgg yàlla naa kay mu ngi noonu de rok si ministre bi ban ministre ay waay yéen bàyyi leen ma paa bi laabu dama koy bàyyi ba mu république dama koy bàyyi ba mu sampuwaat comme sampuwul démb daal dafa ñëw rek sànni naan man dégg naa dama kii yaa ngi dégg maa ngi gis beneen faux compte ñëw di ma bindal naan ma waaw paa bi xaw ma lan jaba ji dañ koo jàpp xaw ma fana nanga ma ne ko man duma Adamo moom ngeen dem di complotante di ko jox ay vocal ak pare taal seen live naan maa yónni kii ak maa ko wax loo wax man samay information yu leer laa yor man fi may jëlee man xam naa man fi may jëlee man duma fen
kon yooyu ngay bind yow moom faux compte bi di ma bind soxlaw ma say information parce que man sama information baax na yaa ngi dégg man yooyu man kenn duma ko def man damaa muus ay yónni nit naan wax ko lii bu taalee live wax ko après ma dem taal sama live ne gis nga bi ma ko yónnee ak bi ma ko nee waxal lii mu to man kenn du ñëw di ma jox man damay def samay vérification ba am si li may ree ba pare man sama carte kenn du ko dëpp démb rëkkal naa ko damay xaar mu tam waa aada ça va lu tax ma yéeg waa surtout asu mi ñaan jëkkër ji awuskiti da koo nangoog da koo takk yow kii bës da bëgg ma naan bàyyi jëkkëru jàmmoor ji surtout asu nit ku baax la yow wuyu ma aada waaw wuyu ma yow 5 millions abonné nga am bul may kenn bës yow tur yi sax boo ko tuddee rek des fois rek yow da ngay fekk ku nekk ci pax nga di ko mayaat loxo mais loolu xanaa jëkkër ji ñemewu ko yow de aada moo dooma ay waay yow ñii nga bës lañu bëgg aada après naa la woo dégg nga waaw na jëkkër ji daal bu ko defee dinañ tegal ndeyam naa la woo non si aada moo génnal foofu naa la woo expliquer bës aada leen may bës aada am na ñoo xam ne buñ bëggee bës dañuy chercher am na yoo xam ne jarul wax sax man nii sax li ma ci wax démb sax réccu naa ko parce que fi mu toll dañoo yàqamti woon ma tudd leen ba ñu kii xam nga nit moom boo bëggee bës bëgg a tàqaat tous les moyens sont bons wax dëgg yàlla ba pare fashion police bi lañ bëgg a tourner xam nga màggal gi tam ñu si daa metti kay ñu wër fu nekk di expliquer moo tax man sa démb damaa def erreur wax dëgg yàlla waru moon ci woon a dugg foofu sax en tout cas daal aada ci li ñu nekk nii neex na sensibilisation bi wax fa dëgg yàlla gënant bi màggal gi daal kenn du ci dëbb fii màggal gi ku ci bëgg a ñam dangay solu comme nit ñi fashion police bi lañ bëgg a suulaale noonu di teg waaw kay c'est bon jeex na ok kon jeex na Prince Ndiaye noppi naa aada la de mu ngi noonu man sax maa nga woon feneen dëgg la léegi mu ngi noonu fashion police niveau léegi man maa ngi ñëw coupé maa ngi leen di bàyyi xam naa nag maa ngi xool parce que suba dama am fray te wax dëgg yàlla je me suis très ennuyé lañ koy wax damaa bëgg a dem vacances su benn fan daal laa bëgg a def xam naa ne tey à tout moment tey ci guddi mën naa takk samay kaaka xale yi école tëj na samay grande vacances ñëwagul non ndax maa ngi xool tey xaw ma fu ma war a dem maa war a mu ngi noonu man ngeen na gëstu gis ma Paris wala ngeen gis ma Belgique à tout moment damaa bëgg a génn damaa bëgg a dem voyage benn fan tey damaa bëgg a topp guddi gi voyage dem beneen dëkk léegi su ma eggee dëkk boobu am fa benn fan enjoy fa vendredi damay liggéey mais vendredi ngoon laay liggéey maa ngi amee ñu koy waxate sax spätschicht laa amee à partir de 14h kon war naa fee mën a def benn vacance bu neex rek benn vacance bu benn fan su ma siifee nii ci guddi gi dem guddi gi wala fajar ma egg foofu ma jëm maa moom sama bopp journée bi yëpp ma enjoy foofu noonu ci journée bi léegi su ma enjoyee ci journée bi après vendredi ci fajar mën naa retourner léegi su ko defee ay 10h damay fekkaat fii sama kër ma noppaliku nelaw benn 2h de temps 14h ma dem liggéey loolu war naa mën a nekk de war naa mën a nekk parce que du loolu billaahi dama sonn ci 4 coins yi may gis tout le temps jëlal Mama Miss kuy kooku kan mooy Mama Miss kii nee na ma naa jël Mama Miss kan mooy Mama Miss chérie c'est qui Mama Miss kii nee na naa jël Mama Miss kuy kooku kan mooy Mama Miss j'ai pas compris jëlal Mama Miss waa léegi du ngeen ma wax kan mooy Mama Miss man xaw ma kan mooy Mama Miss anamu mais man gisuma ko ci demande yi ta Miss anamu ta Miss yaayu Mam Njaay ok
anamu jëlee leen ma ko sama yaa jooju ajaratu miss mu baax mi miss Bambara ajaratu bi aji màkk fa tubaarikàlla sànnil boppam jamra te yóbbu te tam fa tubaarikàlla macha allah yóbbantewul ay xeeram màkk nga xëy fajar njax la for say xeer sànnil ko sa bopp te yóbbantewoo kenn say xeer anamu waaw da ngeen naan ma jëlal sa yaaji kay tubaarikàlla ajaratu miss miss Bambara waaw donc si déggal bu ko jël day wax ay bal bu ko jël lan la waa léegi lan moo xew xanaa kaa dafa am man kii leen ma balaa maa fay sama live bi nandal leen ma lan la lu xew du moom ok kaa bi lan la man xaw ma de man maa ngi ni damaa wàcc rek taal sama live kaa dafa am dara xewul ok léegi lem fi bi fa tubaarikàlla macha allah bu leen ko fàtte lem fi bi moo nekk le meilleur transfert d'argent bi wóor dara xewul ok Prince Ndiaye léegi lem fi dem leen ngeen def application bi ngeen télécharger ko da ngay yónnee envers Canada États-Unis sans frais ba pare bu fekkee da nga ci njëkk a yónnee $100 man dama lay may $20 boo defee sama code promo ROX X O re ngay def nga def O ak X re ak O ak X ngay def ROX moom mooy sama code promo boo ko defee dama lay may $20 léegi bu dee Europe nga nekk dama lay may €15 kon nag lim fi fa tubaarikàlla macha allah application bi meilleur yaa ngi dégg application bi meilleur dem leen ngeen télécharger ko wax fa dëgg yàlla yonent bi ich war heute Morgen traurig aber deine Stimme hat mir bon echt warum ok xaar ma ñëw coupé am leen jàmm ciao ciao